procès moom waxe caaxaan la kon nag nañ bàyyi tàppale yi. tonton Dame tey nous avons l'honneur et le plaisir dalal la fii ci DIADINE TV gis nañu liggéey bu am solo bi ngay defal réew mi ñu am yaakaar ci yow nag tonton ak ci ku mel ni yow ngir jeexal benn film boo xam ne mu ngi mujjee doon film indo ci ñun xam naa ni waa génération 2000 duñu xam li may wax waaye ñun ñi nga xam ni fekkee nañu jamono yi film indo daan daw ay heure taw a jeex on se comprend film bii nag ñuy bëgg a wax dafa dem ba am intervalle ba ñu fokk ni jeex na waaye temps yi daal dafa mel ni dafa reprendre en force après mbirum na Sonko dem wuy ji ñu gis ci xeetu mbóot ak xeetu unk bu nekk ñuy wër ci télé yi di wax ba yuut tey tendance baa ngi jëm ci mbirum ADN te gëm naa ni bu ñu ci teelu jug fan yii ñu jëm semaine yii di ñëw mois yi ba fii ak 2024 mooy doon débat ci mbang public bi. ñaari avocat yoo xam ni ñoom ñooy taxaw di jéem a layal loolu parce que benn avocat rek lañ amoon mooy avocat tappalekat boobu nga xam ni moom journaliste yi dem di wuy ji conférence de presse am sax man damaa jàpp ne wax dëgg yàlla dañu ñàkk fayda quoi. vraiment tonton pour wax dëgg man loolu man sax xalaat naa ko jàpp naa ne bu ñu amoon ay journalistes yu fonk seen bopp jox cër seen liggéey dinañ dem ba parc an defal interview ak ay golo là au moins dinañ mën a am lu ñu njëriñ. mais nag am na journaliste bu ne ma non ñun nag dañ koo jàppee ab comédien maanaam ab théâtre kat boo xam ne bu ñu fa demee dañuy reetaan ba doyal man benn journaliste loolu ma wax nee na ma. ñun lu tax ñuy dem conférence de presse u Maitre Diouf mooy bu ñu fa demee dañuy reetaan ba doyal parce que ñun jëluñu ko au sérieux parce que dañoo jàpp ni ab théâtre kat la rek day tappale rek moo tax bu ñu fa demee day neex ci ñun day mel ni dañoo toog di seetaan théâtre. waaw comme Sénégal tamit stress bi dafay bëri te dañuy soxla di ree ngir évacuer mën nañu ni pour le moment wala boog sax jamono yii ñu weesu baaxoon na ci nit ñi mën a déstressé tuuti. réew mi li fi nekk. tappale gi ne ci suñ réew mi naafeq gi ne ci suñ réew mi. billaay mais non c'est extraordinaire. extraordinaire mais ñoom dañoo defe ne ñoom moom nit ñi. tonton xam nga la mooy problème bi. instruction coloniale boo seetloo ñooñu ñëpp jaar nañ ci banc yi ku mel ni maître yàgg ci loolu nag. tubaab bi da lay gëmloo ni yaa gën a muus ñëpp. soo wérul torop nag loolu ngay gëm. foog ni yow yaay nit le reste ñëpp ay xar lañu. donc Maître El Hadji Diouf jot a tontu parce que moom comme ñi muy woo sax ci conférence de presse am. ab tappalekat lañ ko jàppe ab théâtre kat lañ ko jàppe donc kooku moom jërta tontu. billaay jarta tontu nag ndax moom ci boppam li muy wax gëmu ko. et je vous donne rendez-vous bés bu yàlla suñu borom dénkee réew mi Sonko dina ñëw taxaw ci kanamu ñëpp ne leen li mu doon wax yépp comédie la rek du mujj fenn à moins que mu nekk moom ci boppam président astafirullah te loolu moom su amee man maa njëkk a beddi sama askan lépp luy sénégalais ci man dinaa ko rocc ba mu set wicc ba ci deret. beneen bi nag mooy bi ñu xamee ni kon Maître El Hadji Diouf guignol la ci lañ jëlee beneen avocat. ndeysaan y a pas si longtemps nag pourtant 10 ans rek ci ginnaaw boo seetee desoon na li ñuy wax ngor jom fulla ak fayda ndaw yi sax di layal lu amul gisoon leen waaye tey yaa gis koo xam ne leer na la ni bàyyi na njaboot këram mooy toog ni fàng di wax loo xam ni leer na ko leer yàlla leer ñi koy déglu ni li muy wax moom ci boppam gëmu ko loolu nag man xaw ma ñeme yàlla ragal nit la wala jaay sa alaaxira jëndee ko sa àddina la yàlla nañu ci yàlla musal. maintenant nag kam bokkaloon waxtaan wa ka ko fa doon dimbali ci waxtaan wi moo fa taxaw naan non France ak yenn réew yi quand c'est une procédure pénale buñ la bëggee imposer test ADN par force da ngay def test ADN et cetera. moo waaye gas sama rak France mu naan lan waaye tabar nag xam nga lii laay wax complexé ba seeni kaka sax du leen xeeñ waaye ñii kan lañ jàpp. tappalekat ab tappalekat la muy wax dara du ci dëgg loolu amul test ADN kenn mënu koo imposer kenn. ci loo xam ni dañ laa jiiñ ni yow dangaa séq ak as ndaw loolu amul benn exigence bu ci mën a am loolu juriste yëpp d'accord nañ ci moom rek laa déggoon waajooj doon ko wax ci émission boobu amoon 2STV. xaalis daal moo bari doole waaye waykat bi nee na doole moo mën dëgg waaye dëgg mooy mujjee saa yu ay kàcc jëlee ascenseur di yéeg di daw di kakaa ci kaw plateau yi dëgg ngi daagu ci escalier yi di ñëw raxasaat lépp ba mu set wécc. waaye li leer daal mooy Maître Diallo moom mi ngi wër ci télé yi di jéem a défendre l'indéfendable di jéem a gëmloo nit ñi ni test ADN moo mën a régler problème bi alors que moo la gën a xam ne test ADN ay tappale la. ça n'a rien à voir avec l'accusation c'est pas la fornication mais c'est le viol. Ousmane Sonko jiiñ ñu ko ne daa am lu séq ak Adji Sarr bu doon dañ koo jiiñ ni ko yow dangaa bu doon séq ak jigéen joo takkul Sénégal dafa nekk délit bu boobaa la ñuy mën a xool ndax am na man yu bu ñu am buy wane ni séq naag ndaw seen ndéet
bu boobaa moom test ADN bi dana am sens. ñoom daal li ñu bëgg ñun dañ leen cee jiitu moo tax jot nañu mise à jour seen xel yi de li leen askan bi rawee moo bari ñoom ñoo ngi ci technique de manipulation de masse yi mënoon dox ca jamonoy RTS kese ak yenn rajo yi comme seul moyen de communication jamono ji nag dañoo minimiser woon internet tey moo leen ëpp doole ñëpp yeewu nañ te ku xam sénégalais xam ni sénégalais dafa yàgg mbong bu nax di am ñun ñoo lay nax waaye yow doo ñu nax. sénégalais yi bu kenn na saxal seen xel yi ñii ay tappalekat lañ. tappalekat booy wëri tappalekat demal jëli leen amuñu dara ci leen jiiñ Ousmane Sonko xam nañ ni amuñu dara léegi nag fu ñu jafandu lañ bëgg pour mën a utiliser loolu contre Ousmane Sonko parce que nit koo xam ne yow ñu ngi lay jiiñ ni la mi ngi lay jéem a jaar ci ay pexe ba naan sax suba ngoon ci ay pexe yum la faagaagale la nekk nan ngay jëlee sa deret di ko jébbal xool ma waxu caaxaan yi Ousmane Sonko xanaa loolu bu ko bëggoon a def sax mbokkam yëpp ay dem ni meef ca buntu këram ni ko doo dem defi loolu. xanaa kay. ay mbokkam bu ñu seetaanee ba Ousmane Sonko jël deretam joxe ko wala mu jël leneen lu dul deretam karawam sax bu ko joxee deen ñoom ci seen xel bu rëy jàppoon nañu ni comme ñun sénégalais ay xar lañu bu ñu nee ADN duñu sax xam ni mooy acide désoxyribonucléique support de l'hérédité jàpp nañ que ni ñoom rek ñoo mën a xam yooyu. nous on est vraiment trop bête suñu tuddee ADN rek ñun dañuy tiit. mais moom léegi situation bi leer na nañ sénégalais boo laaj mun na la yëf yi jeex na. tàkk ñoom mënatuñoo jaar fenn ba gëmloo fi kenn ne Ousmane Sonko leen koy jiiñ moo ko def loolu moom sénégalais yi pare nañ ci ñoom seen bopp it xam nañ ni affaire bi yàqu na. li des nag mooy yàq deram danoo bëgg a def confrontation ak Adji Sarr bu ko defee Adji Sarr dem toog ca bureau doyen des juges ñu naan ko Adji nu la Sonko doon def muy kàcc naan def na ma nii def na ma naa di kàcc parce que ñoom ci loolu lañ nekk bu ko defee Maître El Hadji Diouf tappalekat comme moom jàkkaarloog Sonko saaga ko rek la bëgg comme ni mu koy defee ci conférence de presse am yi bu ko defee mu nekk fa di jóg di taxaw di théâtre di saaga Sonko di ko xas ci loo xam ne dallu Sonko ko gën. seen film bi nag seetaan nañ ko ba pare ñoom ñoo ngi ci njàngum scénario te ñun conclure nañ ba fay télé bi di pare sawi tëtëri vraiment ils sont en retard jamono dafay daw ñoom ñuy raam dof dëgg mooy ki jàpp tey que ni mën naa nax ñëpp you can't fool some people sometime but you can't fool all the people all the time mën ngaa nax ñenn ñi ci yenn saa waaye mënoo nax ñëpp ci saa su ne. kon nag nañ bàyyi tappale yi te xam ni wax dëgg yàlla mbir mi daal leer na nañ li ñu war a xam kay mooy ñii nga xam ne ñoom ñoo fi indi njombe lii ba fukki nit ak ñeent dee ci en mars 2021 yan daan lañ leen war a teg yan procédure lañ war a jaar pour que kenn dootu ko fi defati ëllëg. foofu nag la débat bi waroon a accès ndax yàlla sénégalais yi fiy ñëw fii ak 100 ans mu ne sunu maam yi kat ñoo fi def lii ba tax depuis ci jamonoy Adji Sarr kenn toogatul ci mag biblique bi sotti fa ay neefereem ba doomu aadama ñëw di ci tarxiis di daanu bay faatu dafa doy dafa jot ñu jóg nag taxaw temm ne serait-ce que fexe pour ñu bàyyi di saaga suñu intelligence à bon entendeur salut.